moom bu yëggut ci biir saagi jigéen ñi la nekkoon di lëx-lëxi wax na ba dugal boppam. ñun de Sonko biñ koy fal mosunoo présenté mukk montar bu mën a garanté ci banque pour kër loolu moom alquranul karim de dafa wax ne inna allaha la yuhibbul mufsidin yàlla bëggul ku yàq waaw yàlla bëggul kuy yàq bañaan na ko ba wax ne kulloo wasrabo wala tusrifo lekk leen naan leen te bu leen yàq donte alal ji yaa ko moom am na noo xam ne boo ko ci jëfandikoo da ngaa bew da nga yàq ndax sëñ Sàmbay mas na maa dégg mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bañ yàq ba ci sax nga nekk ci taatu géej di jàpp wane na lii ndox mi bari na te du jeex wër tax ngay kasar-kasaree nu la neexee nee na yàq dañ koy bañ yàlla dafa bañ koy yàq wala tufsido fil ardi ba'da islahiha bu leen yàq suuf si ginnaaw bi ñu ko yéwénalee ba noppi boo ñëwee jëmbatal garab ni Basiru Jomaay président ak premier ministre am Ousmane Sonko boo ñëwee seetalal suuf si boo amee tëli yu baax teg ci waaye nag sa alali bopp moom sama alali bopp maanaam sama kër baay daal maa ko moom ba tax na xaj bu ma neex jàpp rendi wala xar ma neex jàpp rendi fu mu nu ko wolof di waxe loolu moom ak ndof la loolu du bir bugaan mi na koy mbokkam dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne unsur aqaaka zaliman aw masluma dimbaleel sa mbokk bu tooñee ak bu ko tooñee ñu ne ko yaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu tooñee de buñ ko tooñee de xam nañ nuñ koy dimbalee ne danañ ko jàppale ca ka tooñ waaye bu tooñee nag mu ne ko da ngay téye ci loxoom ne ko yaa tooñ bugaan mi birut dimbali leen ko jàpp ci loxo bi am xaalis téewut a dof ngeen yóbbu ko faji ko moom bu yëggut ci biir saagi jigéen ñi la nekkoon di lëx-lëxi wax na ba dugal boppam ñun de Sonko biñ koy fal mosunoo présenté mukk montar bu mën a garanté ci banque pour kër loolu moom Sonko mosunu ko présenté Sonko mosunoo présenté montar boo xam ne boo ko tegee ci banque ñu garanté la kër loolu moom Sonko bu nu ko présenté woon askan wi dofuñu duñ ko fal ndax koo xam ne nee nga lii yow sa alal la te yow da nga doon songu jigéen koo xam ne sa jigéen la war a doon tey bu doon dem fenn yorutub saak ab defukaay mu ne la sama càmmiñ damaa bëggoon nga jëndal ma saak war nga ko mën a jëndal saak bi jar 50 000 moom mu yor saakub 30 000 nga sosal ko ne saak bi ay 3 millions la jar dégg nga ñu teg la pression ci sa fen yi nga wëlbatiku nag ne maanaam man sama montre bopp bii mën naa ko teg ci banque ñu garanté ma ci kër waaye nag sama alal la booba nga dof alal moom bu dee yàqkat nga alal ji nga moom ginnaaw noonu nga cay def te sonn ko xam ni nga ko sonne bu dee da nga koo sonn ndax alal joo sonn moom wax dëgg yàlla doo ci takk montre bi garanté kër moom alal joo sonn non montre bi mën a jër kër doo ko ci takk de waaw wax dëgg yàlla yenn montre yu cher yi ak yenn dàll yu cher yi nit koo gis mu koy cher gu jéggi dayoo sax laay wax même tabaski gii nga xam ne nit ñi dañ koy def di ko njëkkante nga gis mu naan sama xar mi maa ngi ko jënd 2 millions sama xar mi maa ngi ko jënd 1 million te 1 million ba ngay jëndee xar war nga cee mën a am ñeenti xar am ñetti borom kër yoo tabaskil ak sa bopp te sax loolu bari ëpp na mën naa ëpp ñeenti xar loolu yiw nga am ci yàlla am ci yiw am ci bénéfice moo gën waaye nit ki moom bu fekkente ne teel naa wane waaye dem ba pare ne day opposé ku toll ni Ousmane Sonko xam-xam moo koy opposé wu ak njub moo koy opposé wu yéene nit ñi jàmm xol bu rafet xol bu laab moo koy opposé wu waaye xol bu bon iñaan iñiti rinki ñi ba pare yow sa alal na nga ko amee moom setut ndax bu doo setoon doo ci mën a am montre bi doo xalaata jënd montre boo xam ne si ne mën naa garanté man de sëriñ buub mii musuma dégg mu ne sama montre bii ma takk mën naa ko teg ci banque mu garanté kër sëriñ buub doo nga daara bi jàng xam lan mooy yàlla musuma dégg mu wax ko donte sax mën na ko takk waaye musuma dégg mu wax ko mais àgg ci di ko wax
te sëñ bu ko takkoon danañ ne vraiment bu ko neexee takk ko waaw ndax loolu booba moo di cëfër yi moom xawma seeni poos fu mu toll waaye sëriñ bu mën na laa jënd te mi ngi ne dégg moo tax alxuraan li mën a def ci nit moom dara mënu ko bugaan yow moom wax dëgg yàlla waxuma la yorum réew waaye réew ab quartier sax bu nit ñi dajale woon ne nañ jox bugaan quartier bi nit ñi war a opposé wu bañ parce que yow mënoo yorub quartier kat parce que wax dëgg yàlla bu fekkoon te Sonko mi Sonko lu mu fi mas a am ndeysaan dañ ko cotiser ñun ñi nekk diaspora ak ñene Sénégal ci bëgg lu baax kenn ku ne sànni ci sës dërëm ñu dajale 1000 francs yi ñu collecté yàgg ngaa dégg fi ñu ne dañuy collecté nangam jëndal Sonko nangam jox ko te ba nëga ni li muy mooy yilif réew mi yilif la yow bugaan yow Sonko la yilif fi mu ne li ngay bañ la Sonko waxoon ñu baal ma déroulé waaw fas yéene xëcc ci noppi ministre yi nag ne leen ëcc ci liggéey bi maa ngi baalu ñum naqari Sonko yow bugaan kenn du la baalu bala naqaree Sonko la yilif Bassirou Diomaye Faye moo la yilif première dame bi mooy yilif say jabar kon bay boo nga muñ yow fi ne première dame mooy sa ndey lan daan wax naan ndeyi réew première dame mooy sa ndey mooy ndey waa réew mi boo ko naqare bala naqaree ak bala neexee nag kon bay boo nga muñ juróomi at nag boo ko bëggee fippu ak sa xol bi ni muy dóoroo nii damay ragal nga faatu te sa faatu du jot féexalal sa adduna ginnaaw am nga lu mën a jar montor bu tabax kër lekkal sa xaalis bu léwut te nite réew mi yow du yaa ci jot fii ki fi daan fal ay maire ak di fi fali député fal na maire yu bari ñu war ko bu fal député yu bari ñu war ko dégg nga xëy na sax dégg guma député bu ko war moom waaye fal na maire ay maire yu bari ñu war ko waaw am na koo xam ne daa waroon waaye ma ngi duutal di tourné di duutal moo njëkk a war ñëpp mi Babacar Diop maire Thiès boobu Barthélémy Dias ak waram dafa leer nañ waaw moom dem na la traite ànd ak paaya te manoon naa ndeysaan ànd ak doomi ndeyam ji mu doon wax waaye doomi ndeyi foo la moo tax mënut a dëgg ndax Sëñ Tuubaa nee na woon ànd bu dëggu alhamdulillahi rabbil alamin ci lay teere waaye ànd bu dëgguwut inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lay mujjee kon Barthélémy Dias bi muy ànd ak Sonko jam ko paakab gannaaw la bëggoon waaye yàlla bañ na li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wa yahba Allah waaw yàlla moom ci boppam moom mooy xool maanaam la ka neex mu dogal ko innama amruhu isa arada sayhan an yaqula lahu kun fa yakun yàlla dogal ne Sonko mooy seen kilifa ki fi daan fali maire ki député nag kooku moom amoo chance yow bugaan nga bokk ci ñi muy fal ndax soof ngeen nit ñi ba noppi te dootoo leen saf waaw te Sonko ku xas soof nit ñi dootoo saf nit ñi mun du la mën a fal ndax moom nit ñi la fi nekkal moo tax waaw man nag kun falagut nga naan nga yëkkati montar naan sama montar bii ma takk mën naa tabax kër wax dëgg yàlla nit ñi buñ dofee duñ la fal ndax buñ la falee damay ragal ne est-ce que bouton chemise ba ngay sol benn bouton bu ne du mën a tabax ay stade loolu laay ragal loolu nag comme xëjut ci réew mi ndax ñun ëggugun foofu tubaab yi nga xam ne si ne ay milliardaire lañ seen compte yi day fees tel mënoo gis mukk ñu takk montre boo xam ne si ne dan naan montre mën naa tabax kër loolu tubaab yi duñ ko def rawatina ci réew mu ndóol yow bugaan boo doon jullit wala nga am dara ak iman wala rusa toog ci télé di wax loolu ndax bu dul dara am na koo xam ne jamono yi nga koy wax ñu ngay buddiraakoole ci hôpital bi di ko génne ndax ñàkk 10 000 francs yu mu jënd ordonnance am na jamono jooju nga koy wax am na koo xam ne jaboot joo xam ne doom yaa ngi ko wër miy jooy doom ye di jooy amul lu mu leen toggal ba tëdd am na jamono yi nga koy wax am na góor goo xam ne jabarama ngay matu mi fefti amul fu mu jaar ba àttan na sax dugg ci kër sàcc fa ñu jàpp ko tëj ko mu boole ko naqar ndax ñàkk gu metti ndax ñàkk sax taxut sàcc waaye kenn ku ne ak sa degré fa mu toll te yow bugaan booba yow yaa ngi toog ci plateau télé naan am naa montar boo xam ne sama montar bii ma takk sax la wax mën naa jënd kër loolu ku am ngëm-ngëm dara wala ku fuuyut maanaam ku fuuyut waaw la alxuraan waxoon ne inna firawna la baxaw maanaam firawna kat dafa bew yow yaa gën a bew firawna yow bugaan yaa gën a bew firawna te pourtant mën naa am da ngay sàggu rek ndax yoroo dara ndax boo yoroon dara da nga mën a fay lempo yi ba coow lii la ci fekk lépp du la ci fekk
lan daan def ca nawetaan boo dugalee suyeer ñu naan ko boo mënoon dara teelu dugg yow Bougane boo mënoon dara kon doo ameel bor état bi doo ameel bor maanaam impôt ba impôt bi waruñu la ko wan a soññ daa waroon a tege ci taabal ci waaw ñàkk nga fayda doye di nga soof nga iñaan nga iñati nga ñàkk nga xam-xamit nag wax dëgg yàlla ba waaye nag yedd yërëm da koo gën Bougane da nga wérul Bougane nitewoo yow Cheikh Yérim mii li muy dugg ci bopp ak baat nga xam ne moom daa yekkataan ñaari yoon Cheikh Yérim bu amoon xel du toog sax écran télé da ko war a daw boo ko këppee caméra mu ne la bul ma génne ndax man doonatuma kuy war a génn kuy fàttu ci ron lan laa war a doon waaw teewul ma nga ne fàng ñàkk jom nag mooy def li ngay def ba pare nag ne fàng mel ni sàcc ba sàccoon dugg ci biir Garga Mbossé nit ñi wër na bay boo ñu bàyyi ko gisuñu ko mu ne fi ma nekk fitna la ñëw leen ngeen jël ma li leen soob ngeen def ko te génne ma fii ma ne man yow yaag Cheikh Yérim yéen a waroon a yem gàcce di leen rey te yow Bougane li la maire bi waxaloon fii xawma am na xawma amut ci sa jabar ak sa goro yow loolu dong war naa tax waratoo génn waaw Cheikh Yérim nag moom daa yàkkataan ñaari yoon ñu condamné ko ñaari jigéen bëgg naa yónnent bi damay gis yónnent Cheikh Yérim yow nan la yónnent bi di ma fi mën a weesoo man nii ah di fi mën a weesu ñu baax ñëpp ah man maa la gën moom Cheikh Yérim moom wax dëgg maa la gën kenn du ko wax waaye bii yoon man maa la gën yow Cheikh Yérim moom maa la gën nag moom donte Sëñ Tuubaa nee na woon in tahju annaka su faddin ala ahadin qablu najaati qaddan min ay insaan bul wax kenn maa la gën lu dul yowmal xiyaam dañoo siise muy dem àjjana nga dem sax may Cheikh Yérim yow gën la daa yomb quoi loolu tax rek ma wax ko parce que wax dëgg yàlla nag ëgguma sama mbon gi nag yàlla na ma yàlla suturaal waaye ëgguma nag ci songu jigéen dóor ko aree mu këwoo ah ma yegg ci kawam loolu moom yëgguma ci nag moom wala ma doroge ko yegg ci kawam loolu yëgguma ci waaw wala ma jaay ko maay diw ci aw turam complexe dugg ko ma yegg ci kawam loolu moom defaguma ko nag moom wax dëgg yàlla nag kon Cheikh Yérim jàpp naa ne yow moom maa la gën yónnent bi nag munta waaye nag Sénégal moom danoo yeb yónnent bi ndax gis naa benn booy boo xam ne nee na yónnent bi day ñëw war a romb ñëpp ñëw ferekante ko di ko ferek te ci kenn wax ko dara kon Cheikh Yérim yow boo nee gis naa yónnent bi la nga gis di yónnent bi nag nee na saytaane du ma nuru waaye yow Cheikh Yérim yow da ngay saytaane yow sa bopp yow iblis ngay gis waaye doo gis yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo koo gis te xamoo ci looy bind ndax jàngoo ko dama koo liir ci anglais Cheikh Yérim kan moo ne la yow anglais yi seen téere yi ñoo gën a wér liñ génn ci arab yi yónnent bi def arab juddoo ci arab yi yaroo ci arab yi arab di sayyidul lughaat dégg nga ñu war koo jàng dégg ko maîtriser ko nga ne ñi liñ bind ci anglais ci yónnent bi moo gën a wér ci arab complexe xaj gi ngay wax ci yow ngi nii yow anglais ki français da la complexe mais ñun ñi nga xam ne xam nañ ne sayyidul lughaat mooy arab yow xam nañ ne ñun arab mii nga xam ne fi ko Sëñ Tuubaa tegoon fonk ko lool nusi ani lisaanul arab nga xam ne si ne yàlla moo ko defal làmmiñu arab muy maîtriser ko côté bu ne ba ne maanaam li xutta muxjila aban nawas ku ñuy wax aban nawas nga xam ne ni mu ci meloon sax nee na sëñ bi nee na moom la ko ca yàlla mayu ko ci abu nawas ci arab te loolu moom xam ko ca bokk ku ko bokkul war ngaa mën a xam ne sëñ bi li ko yàlla may ci loxal arabiya amul kum ko may waaw léegi nag yow nga ne yow anglais yi liñ bind maam seen bind man bind ci yónnent bi moo gën a wér yónnent bi du anglais yónnent bi ab arab la inna ansalnahu qur'anan arabiyan alquran ji yàlla wàcce ko ci yónnent bi mais arab nan ngay mën a ñëwee yow ñun diñu ko jàngal ñun dongay daara yi nga ni jàngal yéen te sax yónnent bi boo koy jàngale da ngaa war jikko yi rafet yow nan ngay jàngale yónnent ba pare dàq siif ci àddina di kar jigéen ñi di siif ba pare naan ma damaa gis yónnent bi nii nga fi defoon na di duul naan dama daan woor ak dama doon def nangam non Sénégal doy na waar quoi